sama gars yi nuyu naa leen maa ngi leen di ziar bu baax a baax samay abonné aw ma seen fay di nuyu le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu la yàlla dogal 5 ans yi moom kenn mënu ci dara ku ci mer moom yaa xam di nuyu aussi le premier ministre Ousmane Sonko kenn du moom loolu la yàlla dogal sama gars yi dafa am lak lu bees lu xew xam nga Ousmane Sonko moom du nommé nit rek ban dama da nga nekk sama xarit ou bien tu es beau non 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 da ngay teg ay preuve moo tax gisee gouvernement bi ñu koy formé boo gisee mu jël temps gars yu bëri dañoo daw de dañ lay jox poste nga ne non mënu ma kii nag liñ ko jox moom loolu la jàng loolu la xam kii mooy Moustapha Mamba Guirassy borom Kédougou ñi ay jaaxanke lañu xamuñu sax caaxaan moo tax côté boobu damay commencé di nuyu sax sama mbokku jaaxanke quoi xaata jaaxa ba Silla Kunda Sami Kuta Kédougou kii borom Kédougou la mu fier ci loolu le